boo nee ñaanal Ousmane Sonko rek mën nañu bëgg am yéene daw dikk waaye nañu ko la ñuy def wax dëgg yàlla dañ ko dul man moo tax ma bëgg koo leeral ba nga xam ne képp koo xam ne daal. jërë ngeen jëf mbokki internet yi Buzz Total TV noo ko gisandoo noo dox mu di kàddu Cheikh Bara Ndiaye borom def gis nekk ab chroniqueur ab analyse saa su ne rek muy génn rek di àddu si mbirum Ousmane Sonko bi la yoon nag mu fay génn di wax rek dinañ ñaanal ki nga xamante ne si ne moo di président Ousmane Sonko di sa woo nag patriote sympathisant yëpp rek mu leen say woo foofee rek sa këram la ko bëgg a def mu soxla si mu lu toll si téeméeri nit ak lu teg pour rek ñu mën a def boobee la toog moom kooku di Cheikh Bara Ndiaye di sa xamle rek ku mu soxal rek joxe sax ay loo xamante ne si ne ku soo jëfandikoo rek di nga mën a dem sa boobee la ndaje moom kooku di Cheikh Bara Ndiaye saa su ne rek muy féddali kóllëreem si bëgg bi mu bëgg kii di président Ousmane Sonko ak jàppale ki nga xamante ne si ne mi ngi koy jàppale kii di président Ousmane Sonko kooku di Cheikh Bara Ndiaye borom def gis ñoo dégg noonu muy wax rek dañuy ñaanal ki nga xamante ne si ne moom moo di président Ousmane Sonko di sa woo nag sëriñu daara yëpp nag moom kookee di Cheikh Bara Ndiaye borom def gis ginnaaw ba mu génnee si prison bi di commencé defaat ay actes yoo xamante ne si ne si président Ousmane Sonko la koy jëmale.